Ngitan ku cuya rumah misal sabar. Kalau sabar nak pun ku direk kali pedanci. Cuma mai jam di jabna. Tanai mai jam ci Allah akhirat dah hamba lu jak muama. Tak perlu barang muam dar lu jak. Adna lu jak nun Allah akhirat lu jak nun. Sabut de wer. Kaliye pedam ci sa ahmul bamba. Mu ñaar wo xamne nak comme kan way ñu murid. Wer mu ñu am ci adna. Wer yu moko gën ci ñun. Nak wer wi de. Ci lam jotté def ñu ay gor. Liberté ku ñu am ci adna wer mi mo ñu ko may. Jot ku ñu am ci adna. Wer mo ñu ko may. Dal ku ñu am ci adna wer mi mo ñu ko may. Ini nak ajar kurut nyom. Ini kan nyawa darah suci adalah darah darah Allah kerjakan jam. Lalu main lole dari malam ke ani. Eh nak darah yang tinggal lol. Wah elmet tu mana si borong. Lu dis lawan si borong. Lu ter lawan si borong. Waye mo dafa agam so borom fo xamne dara mëna ta dis ci mom dara mëna ta tax ci mom ndax lan dina bo fobe bopam jibbal ko borom mom ba mu tek leppam sey ci borom mom al gawri diko tan diko liggey lo muy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam xamne ci sa tut lan no yego tut lan Kalau tu pelan, tu pelan. Lepas tu orang yang tinggal, curosam. Mungkin muda perjam ni. Ia salah Islam. Tiada rupsi merompok masuk bi. Macam tu ko urur. Adik mungkin cina tak nak, mungkin Allah kerjakan jam. Mom de dafa wax ne lawal alquran wal hadith wa manafi al muslimin ma bi fi dunya laylatan wahida sen do dafa wax ne bu won alquran karim ak hadith yanti bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngernel jam ni sun borom tek sama loxo mo na bu wona ñetti duma fanan ci aduna genn guddi kon sen do nañ japp ne ñett ko tafa jott muy kirab sun borom bu mag ni moy alquran xamni yalla mo wax ni inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun ñun yalla ño wacc alquran ñokoy jël sun bop tey ko ge nak bu ginaaw ba sun borom wacc alquran ci mu teñ alquran tey lo alquran mo klok alquran moy ahmadu bamba moy khadim rasulullah sallallahu taala alayhi wasallam mo tan fonk ko fonké lo xamné kenn mu ko fonk non xamni alquran xamni wo xamanteni ku yalla bind ku rut mom ahmadu bamba tim na la ci teer sunu morom bu mat ko bok mo ci bir yi ak mo ci biti yep ni leer alquran yep fess xolam del ba fa sax mom muy alquran tolu ci yentib bi alayhi salatu wassalam tolu wo xamne gisagunu ci aduna ku tollu fofu yentib bi alayhi salatu wassalam ci wax ci jep ci bind muy lan ñu ci nek wutu moromam bo xole li mu bind dama la ci yentib bi alayhi salatu wassalam xole li mu dox ci aduna ni dem yonti bi ayy salatu wassalam xol lim wax ni dem yonti bi ayy salatu wassalam gis limu tay ni dem yonti bi ayy salatu wassalam li nga xamne ci mo wet ci yalla ki mo wet yonti bi ayy salatu wassalam
ki moy way